sayyidina muhammadin wal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di am mbégte kontante di leen présenté nag suñu émission bu bees bu nu bëgg a tàmbale fii ci suñu chaîne YouTube muy tudd ëttu jàngkat yi ëttu jàngkat yi nag di émission boo xamante ni dañ ciy dalal jàngkatu kuréel yi ak jàngkatu rajas yi ngir waxtaane njàngu mag ñi ngir tamit kuréel gën a jëm ci kanam ak tamit maanaam yenn technique yi nga xam ne nit ñi war nañ ko mën a jëfandikoo ci wàllu répétition ngir répétition yi gën a mën a jaar yoon loolu daal incha allah ñu ngi leen jox rendez-vous fii suñu chaîne Nourou Darayni su ko defee incha allah ngeen abonné suñu chaîne su ko defee nag ñu ngi fas yéene dalal nag bépp kuréelkat boo xamante ni yaa ngi ñuy dégg rek incha allah bu ko defee danañ bàyyi suñuy contact ci suufu écran bi ngeen mën ñoo jokkoo ak ñun kon di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu xaaliqu ya baari'u ya musawwir